waa ami internet comme ni ñu leen ko waxee woon ñu ngi ci deuxième partie bi nga xamante ni dañ ko jagleel ASC Set Loxo bu Yëmbal ñu dalal ci ki nga xamante ni moo nekk Laye Kassé nekk président organisation bu ASC Set Loxo nekk tamit délégué de quartier Jidda Yëmbal Sud. Laye ñu ngi lay nuyu di la dalal ci biir Yëmbal TV. soxna Diarra maa ngi lay fay di am contentement ci teewaay bi ñu teew fii di leen gërëm bu baax di leen ñaanal suñu borom télé bi yàlla na gën a law yàlla ñu ko dégg ci àddina bi yëpp ñu ngi sant bu baax di gërëm di la taaxirlu say laaj jëm cee tontu incha allah rabbi. nga nekk délégué de quartier moom rôle am lan moo xamante ni moom la warloo ak waa quartier bi. waaw délégué de quartier day yàlla dogal na auxiliaire maire la parce que ku ne xam na ni maire mooy nommé délégué de quartier ci proportion wu population bi ci majorité bi maanaam ñëpp nag mënuñoo bokk wax waaw parce que yàlla sax ñëpp bokk ñu ko bëgg waaye dañuy xool lu ëpp ci askan wa nga nekk ñu ci ëpp la ñu wax maire daal di indi dogal boobu daal di xaatim nommé la délégué de quartier bu ko defee nag siiwal ko ci kuréel yi nga xam ne lu ci mel ni ay sous-préfet ak police yooyu ginnaaw boo defee enquête aussi parce que du n'importe qui mooy nekk délégué de quartier donc bala ngaa def nekk délégué de quartier faaw ñu defal la enquête police xool yow ban genre nit nga ndax jar ngaa dénk wala jaroo dénk donc bu ko defee nag bu nga xaatimalee sa arrêté ba pare soog ko siiwal loolu mooy rôle délégué de quartier waa bu dee ci quartier bi mooy nga taxawu njaboot gi nga xam ni magoo leen gënoo leen waaye yàlla dafa dogal xëy na julli di faw mu am imaan donc yow yaay jiite pour di càmbar seen i jafe-jafe nekk seen diggante ñoom ak autorités yi bu ñu bëggee def naka su dul noonu nga waxal li ne lii kat waroo ko defee nii ndax yoon nii la ko teewulee amoo sañ-sañu nag téye kenn ci loxoom di nga ko wax nag ni ko lii la ci yoon wax su dëgëree bopp it nag yow yoon dalay may nga dem seeti ñi nga war a seeti ku ci mel ni maire ku ci mel ni sous-préfet ku ci mel ni commissaire bu ko defee nga yeggal leen ko ñoom ñu ñëw saytu ko bu jëree woo ñu woo corriger donc boole koog nag ku am bànneex nga ànd ceeg moom ku am safaan bi nga ànd ceeg moom parce que tamit nit loolu dong lañ koy doyee ñaari bis yooyu la doomu aadama am muy bànneex ak naqar kon soo nekkee njiit faaw nga ànd ak ñooñu ci ñaari bis yooyu. donc dafay jaadu nag mag ñi ni ngay ànd ak ñoom it nga fexe ànd ak xale yi parce que borom xam-xam yi nee nañu magi kese wóorut waaye xale yi kese it wóorut kon da ngay jéem a rek ànd ak ñëpp waaye du tere it ànd bi ci dëgg lay ne. délégué de quartier rôle métti na trop parce que koo wax dëgg mu defale mu jàppale noonu. souvent tamit ngeen di gis ay xale dañuy nekk ci benn quartier def seen groupe di def affaire banditisme wala di def naka sudul noonu yéen loolu lan moo ciy nekk seen i taxawaay. waaw ñun suñu taxawaay bi njëkk mooy woo la ndax jaboot nga yedd la suñu kéemtalaay kattan bu tëlee nag yoon daf ñu wax ñu dénoncé la ñan lañ lay dénoncé mooy police wala gendarmerie buñ la dénoncé nag ñoom ñu ñëw fexe ba jàpp la yóbbu la yoon wax ci yow ñu teg ko ca loolu moo ci suñu rôle parce que tamit benn pompiteer bu nëpp ci saaku dafa jar ñu koy seppi. waaw waaye léeg-léeg bala mu yàq lépp dégg nga kon parce que yow protecteur nga da ngay jaboote sax koo xam ni sa waajur la ku ci mel ni man sama waajur mi ngi dund tey jii sama kilifa la ci kër gi waaye man maay délégué de quartier ci quartier bi kon loolu yëpp dafa nekk ci mbir yoo xam ni mbiru suñu borom la njiit yàlla moo koy tànn nit moo koy tànnal boppam xëy na nag di nga sabablu donc yooyu mooy rôle délégué de quartier daal ci tënk. voilà léegi yéen yan problème ngeen ci jànkonteel ci loolu ngeen xamante ni dañ leen koo dénk. problème bi mooy bari na parce que léeg-léeg nga tëdd doo am vie de famille wax dëgg yàlla je profite sax di jéggalu samay soxna. bu dee fekkee yaa ngi koy doxalee ni mu waree. ndax gis nañ fi ñoo xamante ni dañ leen di fal dénk leen dara waaye nu leen neex rek lañ koy defee duñ ko respecté. waaw ñooñu mag ña la donte ko duma xale nag parce que ku romb 50 yi jëm jàpp bëgg a egg 60 nekkatoo xale waaye xëy na dese nañu ndaw ba léegi la ñuy muñal mag ñooñu ñun duñ ñu ko muñal te it li tax ñu tey def ñu tey délégué de quartier mooy parce que dañoo jege askan bi dañuy ànd ak askan bi seen ay jafe-jafe man 2 heures du matin sax matul weer nit yi woo na ma ko téléphone ma génn sama kër ci sàcc bu duggoon këram yore arme maa mujj def tamay démarche dem police woo leen
indi leen ñu jël ko yóbbu ma ànd ak ñoom ba police daanaka ba may duggaat sama kër presque 4 heures jot na. léegi-léegi yàlla tere yàlla dikk ak dogalam nit wàññeeku ci guddi gi dañ lay yeesi sañoo bañ sañoo parce que yow yaa leen jiite dañoo am ci ñëw yaakaar googu ñu am ci yow amuloo sañ-sañu tas seen yaakaar donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ni wax dëgg yàlla léeg-léeg nit amul dépense sax ñëw wax la te yàlla xam na ni ñun délégué de quartier yi surtout yu yëmbal yi ñu ci am lu ñuy mos bariwul. ku ci mel ni ma par exemple fayee ko ma fa weer. mais terewul li nga am ko su néew yàlla moo lay suturaal nga bokk ak doomu aadama yi. yaakaar dafa fort sant yàlla daal. voilà. ak ci problème inondation yeeg yooyu du ngeen ci am yenn jafe-jafe. man su may wax ni en tant que délégué de quartier inondation moo ma def délégué de quartier man laay kese parce que 2009 la sama quartier commencé dugal ndox maa ngi tuub sax di jéggalu parce que dama waroon njëkk a ñaanal sama góor gi nga xam ne Baye Modou Gueye moom moo ma def délégué de quartier depuis 2009 may loxoom di tànkam di bëtam ku ñëw mun la demal ci kële man maa doon décidé cachet sax maa ko yoroon donc ba yàlla dogal nag bi mu génnee àddina 2019 ca laa jël samay maanaam nag quartier bi soog a ñëw samay loxo mais loolu yëpp moom laa doon doxal mais pour wax la ne rek ci rôlu ndox moomu suñu quartier man délogé naa fa 57 familles yoo xam ne tey ji ñu ngi taw Féex Yaakaar d'ailleurs le 27 septembre bi la ñuy def foofu 9 ans man maa nekkoon ki nga xam ne man maa piloté woon projet bi au niveau de Yeumbeul Sud. kon dañ ciy sant yàlla bu baax a baax. waaw xëy na kiiwul waaye daal ñu ngi sant yàlla daal. voilà. léegi nag du ngeen am jafe-jafe ci ay moto pompier autorités yi ñu ngi leen di jàppale. waaw début bi daal nañu am moto pompe sapeurs yi ñëw di installé mais après moto pompe dina am mais sapeurs yi daawuñu woon ñëw après bon mais ren wax dëgg yàlla bi ñu defee ay démarches. jote nañ ñu sapeur pompier indil nañ ñu aussi moto pompe bu baax mais liñ ciy jooytu nag mooy gasoil bu doy parce que franchement gasoil bi doyul récemment sax sama waa jàkk ak maire moo débloqué gasoil bu ñuy renforcer gasoilu sapeur yi donc sollicité woon nañu sous-préfet démb ak barki démb bon ñoom it wax dëgg yàlla ñun xam nañu plan Orsec bi egseegul ci ñoom dëgg-dëgg parce que am na lu ñu ci xam ndax yàgg nañ ci ndox mais dañuy ñaan autorités yi ñu jox sous-préfet yi ak préfet yi gasoil ñu mën koy yegg ci askan bi parce que askan bi soxla na ko. donc jafe-jafe yooyu dañ koy am ensuite léeg-léeg mu am ay poches yu ndaw yoo xam ne dañuy soxla moto pompe bu ndaw pour dugal ko fa. parce que moom mooy jëlee ndox mi foofu pour indi ko ci beneen fi moto pompe bu mag bi nekk pour ñu mën ko évacuer yóbbu ko. donc yooyu délégué de quartier yëpp sax yu Yeumbeul ak yu département Kër Massar yëpp laa koy waxal parce que yàlla dogal na boo xëy na ñun duggante nañu ak ñoom ba. ci biir délégué de quartier ñun seeni doom lañu. kon daal mi ngi noonu daal soxla nañu ndimbal bu baax a baax a baax. léegi nga nekk président organisation ASC Set Loxo. ngeen bëgg a organiser 72 heures journée bi lan moo ko waral ngeen organiser ko. waaw journée bi d'abord li ñu war a sax njëkk a wax mooy lu tax man ma dugg ci ASC bi bay nekk président organisation. bon bi njëkk mooy xëy na jaar naa ci ndaw. fubal naa ba tey xëy na dépassé naa ko ba pare ba léegi nii fan fubal laa fan foot laa am doom yoo xam ne tey dañuy fubal kon léegi dafay jaadu en tant que délégué de quartier en tant que protecteur parce que dama bokk ci association bu ñuy wax protection des enfants. kon donc loolu mayaat na ma tey ji sama doomi quartier ma jëm leen encadrer parce que ku ne xam ne ni jamono bi actuellement dafa metti tellement que xale yi boo sàgganee tuuti rek. ñu débordé. donc kon dafay jaadu tey ñun xëy na suñuy taay dese nañu ndaw ñu mën leen a jege te wax dëgg yàlla xale yi ma jaboote aussi xale yi yu ma jox cër lañu wax dëgg yàlla donc dama leen di sant ci loolu bu baax gërëm leen ci parce que tamit ànd ak ay xale neexul mais suñu la joxee cër rus la bon lu toll ni ñetti quartier parce que Boune 3 Médinatoul Mounawar ñoom ñëpp seen i délégué de quartier dañoo jël seen carte jox ma kon su ma àndee xale yooyu yëpp. tey jii ci ASC bi mooy encadré leen bon soir yi nga xam ne dafay faral di am ci terrain yi ak ci stade yi vraiment ñu bay ci suñu waar parce que benn bopp bu toj rek suñu bopp njaboot la. kon dañuy éviter yooyu moo tax ñu dugg ci jël organisation bi juste nag pour 1 an wala leen ni lii war na mën a nekk. parce que da ngay gëm sa bopp
te nit da ngay bëgg lu baax te nit da ngay rafet njort maanaam ku ci nekk soxla bi nga war a dox mën nga ko dox te doo ci boole violence. donc kon dafay jaadu tey jii ñu dugg ci biir xale yi. xamal leen ni mën nañoo fo mais ñu sóor ni ëllëg dañuy nekk mag te dañuy toog suñu digg kër kon loolu war nañ ci bàyyi xel ba bu ëllëgee. bu ñu toogee suñu digg kër daal di bu ñu suñuy doom rombee ñu fàttaliku kat daal ni ñun kat lañ doon def ndekete baaxoon na. kon yooyu bokk na ci tax tey ñuy jege xale yi. di leen accompagner di leen wax ni lii baax na lii baaxul moytu leen lii la leen mën a jural. parce que tey xale bu ci dem police waajuram da lay seet si. yow it amuloo sañ-sañu toog faaw nga dem léegi nag soo demee police ay kilifa nga fay fekk loolu nga leen di wax donc kon soo mënee dànkaafu balaa loolu di am. donc dafay gën. di leen accompagner c'est ça ci am solo ndax nawetaan. loolu mooy sababu ma jël tey. président organisation bi. bon bi ma ko jëlee it ma xalaatal leen ni ASC bi amul xaalis te mën nañu ci suñu biir def ay maanaam activités yoo xam ni mën nañ ci gagné dara. nekk lu yu ñuy fay parce que kenn du fay xale yu ndaw yi sax dañ ci bokk parce que même xale yi am 8 ans 9 ans sax. dañoo bokk ci programme parce que tamit bégal xale dafa am solo dégg nga kon loolu tax ñu ne nañ def 72 heures bon ci biir 72 heures yi ñu ne garab dafa am njariñ nañu jël ay garab jëmbat ko balaa ñuy jëmbat garab yi nañ setal suñu gox parce que nit aussi tant que amuloo environnement bu sain donc mënoo dund bu normal kon dans un premier temps mooy vendredi bi dañuy xëy setal def reboisement donc suñu après midi bi bu ñu julli jee jumaa ba ñëw ñu commencé tournoi boo xam ne nag duñ dem sax ci terrain bu mag dañuy yem ca koñ ba rek ci espace public bi nekk foofu. def fa ay petit camp parce que liñ ci jublu mooy waa koñ bi génn en masse ñu saafonte xam ni lii la ñu bokk mënuñu ko séddoo kon nañ ko sàmm ñoŋal ko donc loolu mooy objectif bu programme 72 bi pour programme bu vendredi bi. léegi suñu xëyee la samedi suñu xëyee la matin dañuy. football demi-finale tournoi bi donc ba après midi bi bu 4 heures yi bon xale yi nga xam ne dañoo yore saret yi dëkk ci suñu ay quartier parce que léeg-léeg aussi xale yooyu soo leen dafa mel ni dañ leen di xaw a beddi tuuti génn ci société bi voilà parce que dañoo am benn étiquette boo xam ne léegi bu ñu nee saret nga yor rek ñu ne bandi la donc ñun aussi bëgg nañu fexe loolu mu deñ mooy xale yooyu ñu xëcc leen suñu bopp xamal leen ni société bi lañu bokk amal nañu njëriñ askan bi jël leen ak seen ay rakk yu ndaw yi nga xam ne 9 ans 10 ans ñu yeb leen ci seen charrette def ci ay drapeau vert bleu blanc yu ASC bi. jàllale leen ci xàllu yëmbal yi. bu ko defee bu ñu jëlee tali bu bees bi ba Thierno Ndiaye ñu dem ba tournal yëmbal demaat ba mbeddu Fass. bu ko defee caravane lay doon. léegi nag quartier bu ñu dem. bon ñu présenté leen quartier boobu parce que tamit dafay jaadu ndax léeg-léeg ñu dem ci école yi ñu laaj leen ay exercice quartier bi foo dëkk nangam question yooyu. donc ñu dimbalee leen ko ñu xam yëmbal xam ni ay doomu yëmbal lañu ñaax leen ba bu ëllëgee ñiy décider ci doomu yëmbal ñooñu mën cee bokk. donc bégal leen loolu bokk na ci. bon am na fa ay jigéen suñuy doom suñuy jarbaat suñuy rakk aussi bu guddee ñu bàyyi leen ñoom ñu def seen tànn béer foo kafree ba benn heure bi ñu arrêté. bon day en même temps ci moment bi ñu def caravane bi. dafay amaale les jeux de respect parce que bëgguñu bàyyi place publique bi noonu mu vide. donc bëgg nañu aussi booy yi nga xam ne am nañu au moins niveau seconde ak yooyu. benn expérience bon enseignants yi nga xam ne ñoo dëkk ci quartier bi ñu organiser wu defal leen foofu ay exercices donc bu ko defee ñu xool seen niveau tamit jëm leen encadrer donc bu ñu demee le dimanche matin ci la ñuy 10 heures la ñuy football ak waa Bokk Xalaat. vétéran bon mais boobu la ñuy dem ci terrain seen loxo bi. football foofu benn 30 minutes 40 minutes. donc ñëw nag ci fi nga xam ne moom mooy place publique bi football finalu petit camp bi. donc bu ñu ko footballee ba pare léegi après midi bi ñu 16h ñu démarré concert. final bi ñan ñoo koy football entre ñan ak ñan. bon final bi mooy parce que éliminatoire lay doon parce que dañuy ci équipe yi xam nga ñetti quartier la moo polarisé cette loxo donc dañ ñi fréquentation yi lañ ko jël. groupe bi fréquente rek am na mën naa créer équipe am. équipe de 5 personnes la. léegi bu ko defee loolu yëpp dafay créer waat beneen mayonnaise ci quartier yi ba ñu xam ni mën nañoo foo mën nañoo ree te duñu xeex te duñu xuloo. léegi nag bu ñu defee loolu dimanche bi ñi dem final dimanche bi la ñuy football final bi
donc après midi bi nag ci dañuy def concert yi mooy comme dañoo am jumelage avec Bokk Xalaat donc seen supporters yi am nañu ay asiko donc dañuy ñëw ñoom it ñu bàyyi leen ñu animer donc am na fa ay groupe yu nekk ci quartier ba ku ci mel ni Ibrahima Sarr bi nga xam ne bongoman la ak orchestre donc ñoom la ñuy jël defal leen promotion parce que nit booy def dara aussi pour sa askan la maanaam quartier bi xam ni li ñuy soxla ci feneen ñu ngi fa même tànn béer bi tambour major bi dëkk ci quartier ba moom moo koy tëgg ci ASC bi la parce que bu ASC bi amee match moom mooy jël ay sabaram dem di ko supporter jël alalam di ci def kon suñu amee bis yu mel noonu ñooñu lañ koy jox ensuite téyeer yi nga xam ne dañoo dëkk ci quartier bi dañ leen wax ku ci nekk mën nga dem créer sa modèle boo ñëwee may la nga présenté ko ba bu ëllëgee ki dëkk ci voilà mu nekk défilé même coiffeuse yi nekk aussi ci même secteur bi ñoom it may nañ leen aussi ñu def ay kabaay xaw ma nu ñu ko tuddee 72 heures yëpp consommé local c'est ça mi ngi noonu consommé local merci 200% local donc ñun loolu mooy suñu objectif donc bu ko defee nag ñu dugg ci nawetaan yi ak jàmm ak salaam jël coupe bi nag ñëwaat fii biir yëmbal te yëmbal TV présenté ko fi gërëm ñëpp sant ñëpp incha allah macha allah programme bi am na solo kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi la doon seetaan waaw dafa am loo xam ni dafa nekk sama xol ma bëggoon ko njëkki sax far yàlla dogal ni ma koy mujjee muy dañu am suñu benn baay bu ñuy wax Baye Mandiaye Diop mooy nekkoon délégué de quartier Mbawor doomam la joxoon liggéey bi comme ñun ni ko suñu baay du liggéey joxe woon kooku nag di sama xarit di sama rak mais muy sama confident muy Moussa Diop tey fa la ñuy yendu ci sarax soos di ñaanal suñu baay boobu suuf sedd ci xolam ci kawam di ko jaale waat délégué de quartier yëpp suñu baay Saliou moom mi nga xam ne mooy président délégué de quartier di ko jaale monsieur le maire Bara Gaye ak autorité yëmbal yëpp nag parce que ku dëkk yëmbal rek ku fi jógee rek autorité yëmbal yëpp ñoo ñàkk kon di wax daal ni yëmbal suñu yëmbal la dañu jàppoo te xam ni mbooloo mooy doole te xam ni buñ ko defarul keneen du jóge ci àll bi duñ ko defar kon nañ jëm suñu kéemtalaay kàttan bàyyi yenn kuréel yi te xam ni benn objectif la ñu am mooy fu doomu yëmbal génne ñu xoolaat ko te li xoolaat bi ñu koy xool mooy bët bu rafet kon di santaat sama waa quartier Jidda di feddali sama colère ak ñoom waaye di ñaanal délégué de quartier Babacar Ndiaye Médina Munawar ak Lamine Sané mi nga xam ne moo yor intérimu Baye Samba Sow moom it yàlla yërëm ko di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum. ñu ngi lay jaajëfal di rafetlu sa teewaay mbokk internet yi ñu doon seetaan ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ba beneen yoon.